Alaaji Ahmed Aïdara. Bismillah waaye Macky Sall mi la kii est-ce que du buur daale tribune yéene kaa ne état d'urgence ak état de siège ba waaw dama ne la majorité mécanique ba député yi nga xam ne ñoo ànd ak moom wane nañ seen doole nag démb kon ci assemblée nationale réew mi quotidien ne dama ne la Macky Sall day waaw kattan gi nga xam ne nag maanaam moom lañ ko jox démb day mi ngi ko ni ci waaye ñi nga xam ne dañuy xeex lépp lu jëm ci wàllum ak yelleefu doomu aadama day droit de l'homme waaw nee nañu loi bi la d'accord uñ ci tey te d'accord uñ ci ëllëg laa la wax foog soog ne dama ne la Macky Sall day tey la gën a am doole kaay leen ñu am doole Macky plus puissant que jamais laaste dama ne la coppite yi nga xam ne nag maanaam ñu ngi koy indi nag ca wàllum état d'urgence boobu ak état de siège ba waaw mbir ma fàtte nañ ko dee moom président Macky Sall waaw illimité Macky illimix ay pouvoir am kay kattanam waaw am na fu mu doore waaye amatul fu mu jëm way samba critique yéene kaa ne dama ne la député day jël nañu Macky Sall ne def ko kon buur waaye loolee bettul kenn de déedéet gars yi tëju nañu démb même bu dee opposition bi sax doon nañu kaas ñi ànd ak Macky Sall daal indi nañu ay coppite ci état d'urgence kooku ak état de siège ba yéene kaa gi ne waaye ku politique la de mbir mi nag làq na kon ab stratégie yoo xam ne day xam nga lii fan la jëma waaw jaay doole guy raam la ñu gis fii de ab dictature rampante déedéet lii kay demu la évidence yéene kaa ne député day ñoo kutal seen bopp kan seeni bopp ñoom ñoo ko kutal seen bopp dañoo xaru de député nekk ci assemblée nationale googee waaw dama ne la bii mooy ay yooneel bi yoon ñuy néewal seen bopp doole laa la wax lii quotidien ne assemblée kay waaw néewal la nit na boppam dooleem de ña ngay toroxal seen bopp rek ñoom député yi lée moo tax maître Assane Dioma Ndiaye waaw waa RADDHO waa Amnesty International ci tribune yéene kay nee nañu assemblée nationale kay ñoom ñi ngi tuutil seen bopp sax ñi ngi toroxal seen bopp laa la wax ana séparation des pouvoirs ba le soleil yéene kay ne en tout cas état d'urgence ak état de siège ba day waaw foo ko bëggee noo ko bëgg gi yaatal nañ ko de le champ d'application de la loi la yaatal nañu ko les écoles yéene kay ne gars yi naroon a dem nag ca conseil constitutionnel kay ngir daal di kaame ji waaw waa parti démocratique sénégalais day nee nañu ñoom bokkuñ sax ba nuppi sax daal di song nag Abdou Mbacké Dolly parce que Serigne Cheikh Mbacké Dolly président groupe parlementaire PDS waaw nee na sama doomu baay bi ci boppam nag dafa war di xoolaat taxawaayam ak façon bi muy defee ci biir groupe bi parce que bu dul PDS day mënoo am na fukk ak juróom benn ci ñoo xam ne ko dañoo signé non inscrit yi juróom-ñeent lañu ay dëmboo Oulimata Guiro ak Marième Soda Ndiaye day voté nañu wii di waaw enquête yéene kaay ne en tout cas Macky Sall daal mi ngi ne ci kattanam téye na ko de Macky ci ses pouvoirs Adama Gaye day journaliste ci 24 heures waaw moom daal jàpp na ne gis nga penc na réew mi di assemblée nationale bi lée li mu def to dara lu dul xaru assemblée ba ca boppam moo xaru laa la wax Mame Diarra Fam moom na jàpp ne am na lees waxul de gars yi am na lu ñuy préparé Abdoul Mbaye ci yéene kaay gi nee na gis nga dellu te ginnaaw kii ci wàllum démocratie du jur dara lu dul jaay doole rek wàllum dictature rek ca jamono jooju tribune yéene kaay nee na waaye lan moo tax corona gi Sénégal dëkk yi nga xam ne ñooy ay dëkkandoom lu tax Sénégal ëppale leen corona looloo jar a laaj laaste en tout cas doomu jàngoro ji day léegi gën a gàtt juróomi doomu aadama lay rey par bis inna lillahi wa inna ilayhi rajiun Ousmane Manga day député PDS ci tribune yéene kaay waaw nee na cabinet ERA amul benn sañ-sañ di wàllum compétence ngir auditer le fichier laa la wax 24 heures yéene kaay ne troisième mandat wu Macky Sall bi 2024 waaw Macky Sall est-ce que am na sañ-sañ def maa waxoon waxeet leen tin ne Macky Sall war ta def maa waxoon waxeet te warul tamit wut ay prox ndoll ngir di représenté waat sénégalais duñ ko nangu tey te duñ ko nangu ëllëg laa la wax le témoin yéene kaay ne Ousmane Sonko day jaloore ak ndam li nga xam ne nag moom la def ca bitim réew gay waaw est-ce que Macky Sall ga sora bi seen diggante yàqul Macky ak waa diaspora bi waaw parce que xoolal ma ca deuxième tour élection présidentielle 2012 waaw Macky Sall waa diaspora bi yëpp moom la ñu àndal laa la wax waaye 2019 bi lée Macky day 51% la jógee daanu 49% ñu ne déet ni waaye barki dee mboo njaay waa diaspora bi gis nga xaalis bi nga xam ne moom la ñu dajaleel Ousmane Sonko ni lée xanaa lii day mandargaal ne Macky Sall digganteem ak diaspora bi maa dora jeex diaspora boobee l'Observateur nee na Diary Sow day ma nga Toulouse de waaye xibaar bi wóorul de tribune yéene kaay ne xibaar bu neex bañ am na ca Diary Sow googee waaw mooy hôpitaux yi ak sapeur pompier day joxewuñ benn xibaar toog soli ne Diary Sow moomee est-ce que demul vacances Toulouse seen dañ ko fa de libération yéene kaay ne ko Diary Sow foo ne ay waay Diary foo ne Dakar Times te en tout cas bëri na ay lëndëm de lool les ko yéene kaay ne ëttu procureur ba ca Paris day dugal na ca loxoom nag Diary kay fi mu nekk nii journaliste yi nekk ca France ka moom la ñuy waxtaane laa la wax Soussaane maître Moussa Diop day ma ngay préparé na tontu kon kii di directeur général Dakar Dem Dikk bu bees bi maître Moussa Diop dana wax nag oto wu Omar Bun Khattab Silla boobee ñaata lay jar marché wu 6 milliards benn société hydrocarbure ba nag ak Bun Khattab Silla direct ñu
news ne waaye ñetti téeméeri junni ñi nga xam ne train express régional bi la di TER bi gaañ na leen de ñooñee de ñu ngay menacé de boo sàgganee na gis nga liggéeyu TER boobee danañu ko arrêté de maar di daali waaw dama ne la ñetti atu yàllaa ngi ni lée ñu ne ci yoonu TER gi ay kër yoo xam ne daaneel nañ ko ay njaboot yoo xam ne tasaaroo nañ ay jigéen ak ay ndaw yoo xam ne lañ doon liggéey ak am yëpp TER bi yóbbu na leen TER ñi nga xam ne dañ leen faa jëlee tey ba léegi nii la ñu ngi daw ci seenu ginnaaw ndàmp président Macky Sall kon joxe na ndigal mais dara daa mel ni lii yéex ca avec si gële la ak administration territoriale ga lii na tax na ba ñi nga xam ne kon TER gi rey na leen waaw nee nañu daal bu ko laajee rek danañu dox kon dem ba ca pale pare bu ñu dégg ñu rek danay jàppale ne kenn mënuñoo téye laa la wax jabaru Jóob iseg ba woon day teg nañ ko loxo l'Observateur ne Aïssatou Seydi day nekkoon jabaru Jóob iseg waaw mais ni ko gendarmerie jàppee ci boppam daa ñaaw sax daal dinañ koy déglu caabi féete na ko kon ginnaaw procureur santaane lu ni mel cay man Sénégal gi léegi waaye nag mbir mi daal xam naa ne ak lu mu doy waar du doy waar ba gën a doy waar suñu pétrole bi de moo tax yéen mënuñu koo fàtte de parce que suul gaz du ko tere xañ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal